asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Vidéo bi nag maa ngi koy def pour yow sama doom Aminata Guissé sama maam maa ngi lay wax ni namm naa la trop et que sama xel bi mu ngi ci yow lu bëri waaw gëj naa la dégg nag lool du sama coobare lépp lu ma mën ci ginnaaw tamit maa ngi koy def waaw ci li ma war ci yow ak yeneen lépp lu ma mën pour xeex ci sutura maa ngi koy def lépp lu ma mën pour bàyyi fii ci lu baax pour boo màggee nga xool ko ci sa papa maa ngi koy jéem su ma jumul daaw laa la gëj a dégg li may wax nii nag maa ngi 2025 xam naa ne vidéo bi duñ la ko wan waaye ay nit dinañ la ko jéem a wan te ko boo màggee it di nga ko fekk xëy na ci diggante bi mun naa dem bu nekk mun naa am waaye dama xalaat ma ne il faut ma def vidéo bi et que li ma ci jublu nag jubluwuma ci pour yàq parce que fa nga nekk seen jàmm yëm ñoom mooy yow sa jàmm seen mbégte mooy sa mbégte noonu laa ko jàppee looloo war a tamit ma jug dem sori lool bàyyi lépp teewul nekkuma ci jàmm waaye su ma nee nekkuma ci jàmm du jàmm ji nga xamante ni moom la ma yàlla di jox non waxin la ci manque de respect ak yu bari yuy ñëw ci sama kaw waxuma la vidéo bi nag pour retourner la ëllëg dans le futur non jusque ni mun naa fi jóge daaw laa la gëj a dégg sa anniversaire boo fekk da nga doon dem ne ma yaa ngi dem dafi ci shooting photo bon après nag laaj na ay photo pour man shooting na woon après il a réalisé que ni du woon shooting photo vidéo clip la comprendre na affaire yu bëri nag yoo xamante ne yi dem mais dama jël juste décision pour garder sama paix bàyyi lépp ci loxo yàlla waaye récemment dama jot message ñu ne ma sa numéro téléphone la ma kontaan lool bi may tijji message maa ngi kontaan ndeysaan message ma njëkk a lire mooy papa bi sama numéro la mun nga ma woo heure bu la neex beneen bi ñëw papa maa ngi lay woo rek beneen bi ci tegu mooy papa doomu buyu ak yenn TikTok yu ma gis nga yónnee di wax ci waxu TikTok bi ma jotee sa message yooyu nag yëpp dama woote bind ay message yónnee naa la sax sa vidéo waaye ma gis ni message yi demul comme si da nga déconnecté wu wala téléphone bi dafa fay quelque chose comme ça bon ma retourné waat ci ki ma ko yónnee ne ko le numéro ne marche pas automatiquement dama tijjiwaat sama conversation ak si numéro bi ñu wax ni sa numéro la ma gis ni message bi bu la ne tijji nañ ko après jotaatuma benn